di am moo tax li ngay dégg muy neex ci sa biir xol te doo xam neexaay bi fan lay jóge fekk technique yu mel noonu moom la utiliser ci bind. bokk na ci aussi nasihun bila richin ci wet gi mu tudda saxiyun bila mannin, donc loolu la ñuy tuddee tasriyan utiliser na ci lu bari. am na aussi ñu tuddee ak takraar wal jinaas mooy homonymie ak paronymie, mooy dafay am ay son yoo xam ne da nga koy gis muy répété wu ci biir benn bayit bi kese. par exemple xoolal Chine bi Chine ni mu koy répété 4 fois ci biir bayit bi. kashafta du jaa qalbi kashafta du jaa qalbi wa kulli xamaytahu bi xifdi alladi mahmashtaka mushtakin ashka. gis nga donc Chine bi ñëw na 4 fois ci benn bayit bi, donc day dégg rek jàngkat bi di ko jàng muy neex ci yow. kashafta du jaa qalbi wa kulli xamaytahu bi xifdi alladi mahmashtaka mushtakin ashka. donc day répété benn son mu fexe muy répété wu ay yoon. xaaf bi kaaf répété na ko 4 fois ci benn bayit. kitaabun karimun min karimin mukarrimin kufiitu bihil aadaa wa dhanba wa shirka. 4 fois ci benn bayit. kitaabun karimun min karimin mukarrimin kufiitu bihil aadaa wa dhanba wa shirka. comme ni mu répété aussi xaaf 4 fois ci xadamta bi taqdimil adi ya rasulana wa xustal ola ya nasiral xaqi bil xaqi. donc ci niveau phonétique daal bu extraordinaire moom la xasida bi am. bi ma koy toog di jëkk jàng ci biir kuréel yi ma daan jàngee xaw ma woon muxaddamaat avant. maa ngi toog ñu ngi kuréel ñu ngi jàng mais maa ngi sentir maa ngi am lu may sentir, mais maa ngi aussi remarque yi may wax ci laa ko maam ci biir jàng xasida laa koy def pour la première fois di seetlu mais xasida bi araf bii la ko bay bi araf bii la commencé moom la jeexee, mais melokaan yii may liir ne même araf la ñuy commencé waaye what's going on. ci laa ko noté ci sama agenda ne il faut ma am benn jotaay ak xasida bi bu yaatu pour comprendre yan technique moom la sëriñ bi utiliser pour bind ko. booy topp jinaasaat yi nga xam ne moo am ci xasida bi, jinaas mooy am son yoo xam ne da nga koy répété lu bari ci biir xasida gi. da ngay gis effort yu mag yi nga xam ne sëriñ bi doof ko doon def pour yëkkati niveau xasida gi pour mën a répondre aussi li nga xam ne moom la wax léegi ci yu xaatibu nii maa qiidali bim daxannahu madihan ajiban mufhiman faiqa ra'i. wax ne li nga xam ne moom la ma suñu borom wommatal ci ay may ñooy wax ak man naan man taggal rasulullahi tagg gu yéeme goo xam ne dina jommal sax borom xel mu sell. donc da ngay gis effort yu mag yi nga xam ne def na ko ci loolu. mais ni xasida bi bëree ay jinaasaat noonu la bëree li ñuy tuddee tibaax ak muqaabala. tibaax muqaabala mooy nga utiliser nga tudd ñaari sens yu opposé, tudd mbir tuddaat contraire bi ci kanamam. li muy permettre mooy maanaa yi dañuy def tajaazub, mooy day mel dañuy bëree dañuy xëccoo. rôle bi muy joué aussi day tax maanaa bi di des ci niveau ci xelu récepteur bi. exemple yi mu ci tudd al mayn al xaq ci benn bayit mooy caaxaan ak dëgg. al amir an naahi kiy digle kiy tere. as sirr al jahr li suufee ak li fés. ishtara bi'tuhu jaay jënd. al asl al farq al barr al bahr géej jéeri. ruuxi jusmaani ruu sama yaram. xuruji duxuli al fatq al ratq. donc day gis lu bari day utiliser ñaari termes yoo xam ne ay sens opposé lañu am mu indi leen ci benn bayit moom la ñuy tuddee tibaax ak muqaabala aussi rôle bu extraordinaire lay jouer. day tax maanaa bi di des bu baax ci zihnul mutalaqi. bu dee maajim yi mu utiliser maanaam ci lugal arabiyya mën nga ci gëstu ba xam sax nombre de termes yi Cheikh Ahmad Bamba di utiliser ci ay bindam. nit dina àgg foofu ci ay gëstu waaw nga xam ni nit dina wax benn bayit sax nga taxaw sañat dóor sa loxo ne Cheikh Ahmad Bamba waxu ko te doo dépendre sax ci maanaa yi mais ci alphase yi mu utiliser parce que xam nga yan alphase lay utiliser. loolu la ñuy tuddee lexique, mooy yan terme la doon utiliser bi muy bind xasida bi. ñetti champs lexicaux laa ci sentir. bi ci dëkk mooy mu'jam madihi xaas bin nabi, champ lexical boo xam ne pour yonent bi la. terme yëpp terme yonent bi la. par exemple tudd na ci xalil Habib
bashir nazir nasik naqib raqib malaz maahin mujib mujab masih mudi malih maasum murtada murtaja mustafa muxtaar xayrul xalq imaamul rusl xayrul baraya sayidul wara jaamiu chamli maahil jahli jaalibul waqyi nasirul xaq bil xaq. donc boo xoolee terme yooyu yëpp ay turi yonente bi la ak ay melokaanam. deuxième champ lexical bi mooy champ boo xam ne pour yàlla suñu borom la ay turi yàlla ak ay melokaanam. rabbul arshi zil juudi wal afwi ilahi mawlaaya arrahman alwahid alqahar xafizun maaniun alhaadi karimun mukarrimun almughni alwaasi albaqi mughnin naafiun baaqin muhyi haadin rabbul baraya fatiqu ratq. donc boo xoolee yooyu yëpp ay melokaani suñu borom la ak ay turam. troisième champ lexical bi nag mooy champ boo xam ne moom la concerné moom Cheikh Ahmad Bamba ay mbiri boppam la ciy wax. safwi kulli nifaali ibqaa'i fawzi kalaami niyaati fi'li ilmi ruuxi jusmaani fuaadi xubbi saadati kalaami kanzi jaahi uyubi zilaali zurufi kulliyati yadi lisaani xaali. donc ay mbiri boppam mais loolu day permettre jëmmam moom sëriñ bi dafa teew bu baax ci biir xasida bi mais teewaay boobu aussi tekkiwul li ñuy tuddee xatrasa muy fëgg sa dënn wala wane sa bopp déedéet. la moo tax muy tudd boppam lu bari parce que dafay teewlu lu baree bari li ko suñu borom defal ci ay xewal ak teraanga ak lim ko musal ci ay musiba. looloo waral saa yuy tudd boppam la plupart day répéter li ñuy tuddee baaul isti'aana mooy su ne am naa nangam sax danaan ci baaxu yàlla laa ko amee wala ci barke yonent bi mooy bi. ñu koy tuddee baawul isti'aana daf koy tudd lu baree bare ci biir xasida gi. léegi mu jël baawul isti'aana bi rabt ko ci yàlla suñu borom comme ci xarajtu bi fadlillahi mimma yuwabbixu gis nga xarajtu bi fadlillahi min kulli baatili xarajtu génn naa mais bi fadlillahi ci mbaaxu yàlla laa génnee min kulli baatilin ci lépp luy caaxaan. léeg-léeg mu jël baawul isti'aana bi rabt ko ci yonent bi n'est-ce pas comme ni mu ñëwee ci yaqini ilahi wa huwa kulliyati yuhyi bi jaahi rasulillahi man nahjuhu uhyi. gisoo suñu boroom moo may fegal lépp luy ñaawteef mais ci baaxu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. léeg-léeg mu boole leen ko ñoom ñaar jël baawul isti'aana bi rabt ko ci yàlla akub yonentam comme ni mu ñëwee ci xarajtu ma al maahi bi rabbi ay xarajtu bi rabbi ma al maahi xarajtu ma al maahi bi rabbi min al ada wala yantahi naxwi alladi yatabajjahu. dinañ seetlu aussi ci biir xasida gi ne tawsif na li ñuy tuddee ay azmina naxwiya mooy ci wàllu temps verbe yoo xamante ni dañ ko conjugué au passé ay verbe yoo xamante ni yuñ conjugué au présent ak verbe yoo xam ne day wax ci futur mooy ñetti temps yëpp lay tudd ci biir xasida gi. mais temps bi nga xam ne moo dominé ci biir xasida bi mooy zamanul maadi mooy temps passé. looloo tax xasida bi nekk xasida bu dal n'est-ce pas parce que zamanul maadi la. day mel ni sax boo koy lii da ngay nekk devant ay fait ay xew-xew historique yoo xam ne daf koy nettaliwaat ba pare tëgg ko ci ay abyaat chanriya. damair yi nga xam ne moom la utiliser mooy ay pronom personnel aussi tudd na damirul mutakallim lu bari mooy damiru kiy wax mooy pronom personnel. léeg-léeg mu utiliser damirul ghaib mooy ku fi nekkul wala damirul muxaatab mooy koy waxal directement. saa yu tudd damirul mutakallim boppam la ciy jublu n'est-ce pas moom sëriñ bi bind xasida gi. léeg-léeg mu tudd damirul xiyaab ba pare mu jëm ci moom maanaam muy wax ci kenn naan him fekk boppam la ci jublu comme ni mu ñëwee ci xati'aatuhu ay bàkkaaram anhum mahat set na wicc ba'da tawbatin ginnaaw ak tuub gu mu dellu ci borom fekk boppam lay waxal. suy utiliser damirul xitaab aussi di wax ak nit léeg-léeg boppam la ciy jublu comme ñoom ñëwee ci ayaa xaadimal muxtaari laatam sa saxbahu yow liggéeykatub yonent bi yee bul fàtte ay saabaam boppam lay waxal foofu. fa man yansahum fal matxun mu xatta'u. léeg-léeg it mu utiliser damirul xitaab boo xam ne yow miy liir xasida bi wala yow mi koy dégg la ciy waxal comme ni mu ñëwee ci maqaamaatu xayril xalqi an xayri rabbihi mughayyabatun fal taqra'an suratan najmi. utiliser na aussi ay damair yu bari léeg-léeg mu dellu ci
damir yoo xam ne day dellu ci ay noonam comme ni mu ñëwee ci afawtu anil a'da'i turran li wajhi man nafahum li ghayri sarmadan lastu atfa'u wala mu dellu ci yonent yi la in jaa bil ayati rusulun taqaddamu fanaalu bikal ayati min zid taqaddumi wala mu dellu ci saxaaba yi widaadi li rabbi wal muqabba wa xisbihi wa man habbahum wallahu lii kaana bil afi. donc boo sukkandikoo ci damaa'ir yi ñëw ci biir xasida bi dalay permettre nga xam yan personnage ñoo teew ci biir xasida bi maanaam bu doon film yan acteur ñoo ci nekk. donc ñetti personnage ñoo ci gën a siiw maanaam ginnaaw yàlla dañ koy génn duñ ko mën a considérer personnage ab yonentaam ak moom sëriñ bi teew na ci bu baax saxaaba yi teew nañ ci ñim ci tudd seen tur ñeent lañ mooy Aboubacar Omar Ousmane Ali yonent yi aussi teew nañ ci kenn la ci tudd turam su ma juumul mooy seen maam di Aadama alayhi salaam. bu dee nag li ñu tuddee tarkib balaax yi foofu sax nga gën a mën a defee différence entre langage bu simple ak langage poétique pour mën a xam carrément yan beauté poétique moom la xasida bi amee. mais xam naa loolu moom dama koy bàyyi ak jàngkatu luxa yi buñ demee surtout ci gëstu boobu dinañ ci mën a am lu dal seen xol. donc li ma def nii benn résumé bu modeste la ci benn étude boo xam ni en 2007 maa ngi ko defee woon ci kulliyatu luxa al arabiyya université al karawiyin faculté de langue arabe bu Marrakech ma amoon mbégte mu baax ci préparer benn étude académique bu am rapport ak bindi Cheikhouna Ahmad Bamba tout simplement parce que malgré sama appartenance confrérique doon taalibe Seydina Limaamu mais suñu boroom comme ni ma ko leeralee ci introduction bi ubbi na sama xol bëggaloo ma Cheikh Ahmad Bamba depuis sama ndaw ma daan lire lu baree bari ci ay bindam jariñu tamit lu baree bari ci ay xasidaam loo xam ni jàpp naa ni participer na bu baax ci sama éducation may ñaan suñu borom mu fayal ko jullit ñëpp mais mu fayal ma ko man itam. donc ci introduction ci tëj li may fàttali rek mooy nasiha boo xam ne Seydina Limaamu joxe woon na ko mu ñëw ci xitaab boo xam ni mu ngi ko yónnee woon dëkk bu ñuy wax ngaa xam ay taalibeem nekkoon fa ak ay taalibe Cheikh Ahmad Bamba bis coow amoon ci seen diggante mu bind benn xitaab yónnee leen ko pour ñu dajale ñëpp liir ko ci seen kanam mu ngi ko tàmbalee sami'tu anna ba'dakum kaanu yataxaasamuna ma ixwaanikum alladina hum min talaamizi Cheikh Ahmad Bamba wa hum wa antum muslimun fa waajibun alaykum an takunu ixwaanan fal muminuuna kulluhum ixwa wa laysa fi l islaami adaawatun wa bagda ne dégg naa ni lenn ci yéen dañu doon xuloo ak lenn taalibe Cheikh Ahmad Bamba te ñoom ak yéen ñëpp a yam ay jullit ngeen te li war ci seen diggante mooy ngeen nekk ay doomi nday dëgg parce que l'islam noonu amu ci mero aussi amul place ci l'islam wax leen kullun fal yaxuz bi sayyidihi wa malazihi wa ya'mal bima amara bihi wa yaqtari bihi fi xuluqihi waaye aussi tamit di fàttali waxu Cheikh Ahmad Bamba bi nga xam ni waxoon na ni inna ak innama ku leen xam te jëfe leen doo mus a considérer jullit ni yow doo ko mus a noonu ñu nekk inna mooy lan mu ne inna sheytaana lakum adu mooy sheytaane kese mooy seenam noonu te ku dul moom waroo leen ko xajal noonoo ko waroo leen ko xajal ci seen xol innama mooy lan mooy innamal mu'minuuna ixwa mooy jullit yëpp ay bokka lañu jullit ñëpp ay bokka la nag it's easier said than done parce que ci Nahju Qadaa'il Haaj bi muy définir lan mooy dëgg-dëggi bokk da ngay sentir ne ñun kon niveau ba ñu rasulullahi bëggoon a yéeg ba léegi àgg guñu fa parce que dafa wax ni wal axu xaqan wal xaliilu sidqan andaru min kulli xaliilin xaqan nee na mbokk dëgg moo gën a jafe ci lépp lu raar ci àddina mu ne fa huwa alladi ka qawli man jalal xalak inna axaaka alxaqa man yasaa maak wa man yadurru nafsahu li yanfaak wa man ida raybu zamani saddaak shattata fiika shamlahu li yajmaak qultu wa man yuxfil xanaa li yarfaak waaw nee na sa mbokk dëgg mooy ki nga xam ne day ànd ak yow ci say bëgg-bëgg wa man yadurru nafsahu li yanfaak di lor boppam ngir nga jariñu mu ne waman ida raybu zaman saddaak mooy koo xam ne bu demee ba problème yi jamono tas la shattata fiika shamlahu li yajmaak lépp lu mu am moom